juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru timis yi li ci gën a fës te ni na mu ko jukki ay jàppante yu métti nag niki tey si suba gi ba léegi lu des 24 heures rek laata procès bu Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba tax nag yooyu lay jàppante benn policier doon wuyoo si turu Xaasim Jeeju moom nag jot na ñàkk bakkanam ginnaaw oto gémi bu jaar ci kawam yooyu la jàppante nag mu ngi am ca diwaan bu Ziguinchor. leneen ci ay ponko ñi nga xamante nag ñooy layal Ousmane Sonko jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi ni ngi tey ca Paris ca place bu République ba tax ki nga xamante moo di Saïd Larifou jël kàddu rek wax ne seen client ci ab condition yu leer lay daal di demee ci boobule procès ni ki suba di ngeen déglu ay kàddoom ci biir xibaar yi. lii xaar Ousmane Sonko ci bu wuy juwul ci boobule procès di ab ordonnance de prise de corps nag bu ñu sukkandikoo ci article 238 bu code de procédure pénale. Daouda Mine di ab taskatu xibaar xam-xamam màcc ci wàllum yoon indil nañu ay leeral ci boobule mbir deen ko dégg ci biir xibaar yi. ci ab visite officielle bu toll ci 72 heures maanaam ñetti fan moom njiital assemblée populaire bu Chine nag yegsi na Ndakaaru niki démb Zhao Leji fas yéene jeexal boobule visite àllarba bi ñu dëgmal mbokk yi lii lépp ak tënk la bu ngeen taaxeerloo tuuti ñu faram fàcce. lu yees 24 heures des ci procès bi mu war a amal diggam ak Adji Sarr ca chambre criminelle bu Ndakaaru kër Ousmane Sonko ba nekk ca Ziguinchor rek militant yi daal di fay fes dell ñoom nag li tax ñu def lu ni mel bëgguñu gis benn yoon takk der yi daal di jële seen leader ca Ziguinchor daal di koy indi fii ci diwaanu Ndakaaru ay leader yu fare ca coalition Yewwi Askan Wi ku si mel ni Aïda Mbodj Malick Gakou ak Cheikh Tidiane Dièye demoon na rek démb ca kër Ousmane Sonko ga nekk ca Ziguinchor ngir wane ko seen gu njàppandal ñuy xaare nag ndax leader bu Pastef dina wuy ji ca boobule procès ginnaaw bi nga xamante nag dafa woote li nga xamante ni moo di désobéissance civile maanaam du wuy ji lenn la nga xamante ni yoon teg na ko ci ndoddam juróom-ñaari fan ci weeru mai bi la ko waxoon di fàttali Ousmane Sonko dañ ko rek placé woon sous contrôle judiciaire ci ndolteelu atum 2021 ñeel instruction boobule dossier. benn doomu aadama ñàkk bakkanam ca jàppante yi am ca gox bu Ziguinchor diggante ña farak leader bu Pastef Ousmane Sonko ak takk der yi moom mi ñàkk bakkanam sax ab policier la woon moom nag mu ngi faatu ginnaaw ab char bu groupement mobile d'intervention GMI bi mu ko daal di fiire ci ab communiqué Antoine Félix Diome di jëwriñ ji ñu dénk wàllum biir réew mu ngi jàllee agent bi nga xamante ni moo ñàkk bakkanam doon wuyoo ci turu Xaasim Jeeju moom mi lee di Antoine Félix Diome jaare ko ci kàddu njiitu réew mi Macky Sall mu ngi jaale ñi nga xamante ni ñooy mbokki Xaasim Jeeju naka noonu ña nga xamante nag ñooy ay naataango policier ma yile jàppante nag mu ngi door niki tey ci suba si ginnaaw ñi nga xamante ne ñooy militant yu Pastef dañu na rek seen njiit Ousmane Sonko du jógee boobule dëkk di Ziguinchor kenn du ko fa jëlee di ko indi fii si rawaanu Ndakaaru ba tax force de l'ordre yi ak ñoom daal di rek amal ay jàppante. ñiy layal Ousmane Sonko di xam ne seen avocat buy wuy ji niki ëllëg ci ay conditions yu jaar yoon lay doon ñoom nag la ñuy ragal ca boobule procès moom la ñu dippee wàllum harcèlement orchestré ci njiitu réew mi Macky Sall ak régime bi nga xamante ni moom la jiite ngir xañ seen ab client rek mu samp ndëndëm ca élection présidentielle ñu dëgmal atum 2024 ñoom nag niki tey si suba si jàkkaarloo nañ ak taskatu xibaar yi ca Paris ca place de la République ñu teewlu Saïd Larifou kenn la ci ñuy layal njiital Pastef. Fait peur. C'est traduit à des violences. Vous voyez? Bon, il y a des contacts qui seront sans doute, dès qu'il recevra la convocation, il y a des contacts qui seront mis en place entre ses avocats et puis les autorités judiciaires pour permettre aux citoyens, Monsieur Sonko, de comparaître comme tout un chacun avec toutes les garanties de sécurité, puisqu'il ne faudrait pas que cette fois, il se fasse lyncher, puisqu'on a déjà un précédent qui est extrêmement douloureux. Vous savez, lorsqu'il a été gazé, il est resté plusieurs semaines au lit. Et les certificats médicaux sont là. Vous ne le savez peut-être pas, mais même les médecins qui ont examiné M. Sonko, les médecins qui ont examiné M. Sonko, ont fait l'objet de pressions. Ils ont fait l'objet de pressions. Il y a ceux qui étaient avec lui, qui étaient admis
dans une clinique. Le responsable de la clinique a fait l'objet de pression également. Donc, c'est pas un climat. Lorsqu'on parle de procès équitable, c'est pas une vue d'esprit. Un procès équitable, ça veut dire qu'il faut que chaque citoyen qui est convoqué à comparaître pour s'expliquer des faits qui lui sont reprochés, c'est ce qu'il a toujours fait. Il a répondu à tous les faits qui lui sont reprochés. Et M. Sonko, il faut que ça soit retenu, il a peur de personne. Il n'a peur de personne puisqu'il est innocent. Autant dans l'affaire de diffamation, il est innocent. Et dans cette affaire, soi-disant de viol qui a été fabriquée, son innocence ne souffre d'aucun doute. Mais il faudrait qu'il soit mis dans des conditions normales pour pouvoir s'expliquer. mu di nag ab procès bu tiital ñëpp daanaka waaye nag Sénégal di dëkku loi ak règlement maanaam dëkku yoon la ba tax ci bile mbir nag ñuy laaj rek ndax Ousmane Sonko du daal di rek risqué benn ordonnance de prise de corps bu ñu sukkandikoo ci article 238 bu code de procédure pénale leeral yi ak Daoud Mine di ab taskatu xibaar xam-xamam màcc ci wàllum yoon. dañ la joxoon liberté provisoire wala musuñu la woon détenir dafa am ay obligations yu nga xamante ne nag à partir de ce moment là da nga ko am donc du ñu exécuter ordonnance de prise de corps bi mais yow da nga am obligation moo xam da nga ko war a am maanaam boo jëlee article 238 daf ne ki nga xamante ne musuñu ko détenir wala dañ ko joxoon liberté provisoire au plus tard la veille de l'audience dafa war a ñëw ci greffe bi greffe chambre criminelle bi présenté wu wane ni mankat maa ngi nii dañu ma war a juger suba maa ngi nii teew naa bu boobaa ñu daal di def na laa koy wax sa audience d'identification bi daal di koy identifier ñoo ne ko waaw léegi suba na nga ñëw pour que ñu juger la mu dellu këram su suba ga mu ñëw ñu juger ko loolu la article 238 wax article 238 boobu daal ciy teg ne su fekkee ne ñëwul nag à partir de ce moment là le président de la chambre criminelle dafay exécuter ordonnance de prise de corps bi nga xamante ne mi ngi nekk ci ordonnance de renvoi bi nga xam juge d'instruction bi moom moo ko joxe woon dama laa wax ne ce n'est plus obligatoire dafay nekk ci décision bi mais duñu ko exécuter mais su fekkee ne obligation bi pesé ci yow article 230 wax na ko ñëwuloo à partir de ce moment là président chambre criminelle bi dafay exécuter ordonnance de prise de corps bi maanaam day joxe ordre ñu dem jëli la daal di lay yóbbu la prison à part de la prison jour jugement bi ñu génn la daal di lay juger comme nee nañ suba la ñuy juger suba mooy procès bi Ousmane Sonko dafa amoon obligation pour ñëw présenter wu ci greffe bi pour wax ni man kat maa ngi nii dañu ma convoqué pour suba mosuñu ma détenir mais ñëw naa pour présenter wu pour wan leen ni suba dinaa ñëw ñu juger ma su fekkee ni ñëw après article boobu daf ne président chambre criminelle bi dafa war a exécuter li nga xamante moom mooy ordonnance de prise de corps dafa war a dem daal di joxe kayit pour que ñu dem jëli ji ko daal di koy yóbbu mais nag boo demee ci biir am na yeneen article yu nga xamante ne mooy gën a leeral c'est-à-dire que article 240 daf ne su fekkee ne joxe na ordonnance de prise de corps boobu pour que ñu dem jëli ji ko ñu dem mënuñu ko jëli mënuñu ko saisir à part de ce moment là dañ koy juger par contumace article 240. bu dee ñenn ñi dañoo génn rek ngir aar Ousmane Sonko ba ne rek benn takk der du ko laal ba mu jaral leen sax ñu jàmmaarloo ak ñoom ñeneen ñi moom li ñuy sàkku rek mooy jàmm am ci réew mi jàmm jooju sax ñu si woo état bu Sénégal nga xamante ne moo tee ngànk yi nga xamante ni moo di institution yi ba tax suñu ndaw di Cheikh Tidiane Thiam ak Emmanuel Sarr dox daje ak ñoom ñu teewlu ab reportage. xarandi àtteb Ousmane Sonko bi dox digganteem ak Adji Sarr jëm ci wàllum viol ak menace de mort andi na tiitaange ak njàqare ci askanu Sénégal ñenn ñi jàppee ko ab procès politique ba tax mu indi ay yëngu-yëngu comme nuñ ko seetloo tey ca Ziguinchor. bu ñu tollee ci lii daanaka xel yëpp dañuy daal di jaxasoo nit ñi dañuy tiit parce que boo seetloo affaire Ousmane Sonko même pas Adji Sarr rek mais affaire Ousmane Sonko heure bu procès amee rek da ngay gis dëkk bi ñu activités yu bari dafay taxaw. depuis daaw ba léegi kenn mënatul toog kenn mënat sa fit dalatul xam nga ñëpp a ngi tiit
yaay ak mère yeeg paa ak doom yi xam nga. procès la sénégalais la comme sénégalais dañ ko woo pour man ne dama wuyu ji rek. bi mbirum procès bi tàmbalee ba léegi lu toll ak fukk ak ñeent ci bakkanu doomu aadama jot nañ cee root ci gox yu fasantikoo loolu nekk na lu askan wi di naqarlu ba léegi. Macky Sall woote jàmm su wootee jàmm dina am si réew mi. état bi moo war a jël ay responsabilités am apaiser te xam ne dëkk moom bu amul jàmm du dem. parce que l' état est là pour garantir la paix et la sécurité la libre circulation des uns et des autres donc moom mi nga xam ne ni par exemple particulièrement le président Macky Sall moom moo taxawoon waat et que ci waat yooyu dafa bokk. bu fekkee ne moom il est pas coupable qu'on le laisse participer aux élections c'est simple bu fekkee ne il est coupable qu'on nous montre que carrément il est coupable ñu indi ay preuves yu leer yi concret. askanu Sénégal ñoo ngi ci tiitaange ak njàqare ci procès bi ñuy jiiñ Ousmane Sonko wàllum viol ak menace de mort tey ci suba nemmeeku nañ ay jàmmarloo fële ci Ziguinchor fi nga xam ne fa la njiitu Pastef bi nekk jamono ji benn bakkan jot na fa rot ak ay yàqu-yàqu yu bari. ñaari député yi di Massata Samb ak Mamadou Niang fare ca parti de l'unité et du rassemblement jàkkaarloo na ak àttekat bi niki tey ci suba ca première chambre d'appel correctionnel bu Ndakaaru ci ndorteelu bi lay dossier nag bi ñu ko daal di ubbee ñi leen di layal dañoo sàkku rek ngir ñu bàyyi seen ay client maanaam may leen ab liberté provisoire waaye nag chambre bi dafa daal di rek gàntal loolu abu requête nag lañ leen defal jàpp ko rek ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru mai bi ñu nekk ñaari député yi nag dañ leen daanoon rek ñaari fan ci weeru janvier 2023 ca première instance juróom benn weeru kaso ya nga xamante ne dañ koy tëdd amaan leen lu toll ci ñaar fukki junne ak juróom millions ya nga xamante ni dommage ak intérêt la ñoom nag li ñu leen di toppee mooy coup et blessure volontaire menace de mort ci ki nga xamante nag mooy seen naataango boobu di Amy Ndiaye Gniby di fare ca coalition Benno Bokk Yaakaar. njiital pencu ndaw réew bu Chine di Zhao Leji moom nag daal dina yegsi fii si diwaanu Ndakaaru ndiki démb ca ngoon ñeel abu visite bu mu fi war a amal bu toll ci ñetti fan ki ko gàttu nag mooy naataangoom ba ca aéroport Léopold Sédar Senghor Amadou Mame Diop mi nga xamante ni nag niki tey dañu amal ab séance de travail mu ànd ak délégation bu ëpp téeméeri nit moom Zhao Leji nag niki tey tamit dina fas yéene nag daje ak njiitu réew bu Sénégal Macky Sall ca boobule visite bi mu war a amal tamit dina dem ëllëg ci talaata ji ca parc industriel bu Diamniadio. mu di ab joxante loxo bu historique gaawoo fukki fan ak ñett ci weeru mai atum 2023 nara nekk date bu am solo ci jàmm bu Casamance way fipp yu jàkkaay defoon lu toll ci juróomi junne ci ay nit ñu ñàkk seen bakkan ak ay milliers doomu aadama yi nga xamante ni jóge woon nañ boobu gox ngir dem feneen ñoom nag fas yéene nañoo wéer seen ay ngànnaay ñu ngi ko amale woon ca Mongon nekk ca commune bu Djignaki ca Bignona yooyu la wéer ngànnaay nag mu ngi am ginnaaw ay at ya nga xamante ni ñu ngi waxtaan ak ab signature ba am ca weeru mars bi ñu weesu ñeel wàllum acte bu accord de paix diggante réew bu Sénégal ak initiative pour la réunification des ailes politiques et armées bu MFDC yooyu les combattants nag ñu ngi xam ne wéer nañ seen ay ngànnaay te dinañ def lu ñu mën ngir jàmm ñëw ca réew bu Casamance ñoom sax ñu ngi ñaan rek ngir ñu accompagner leen ci wàllum insertion ci société bi ak li nga xamante ni moo di naka la ñuy def ba mën a dem ci secteur professionnel état bu Sénégal nag ca wet ga wax na ne dina amal ay effort dina def lépp la nga xamante ni moo leen ñeel ci seen côté ngir gën a ñoŋal wàllum kaaraange réew bu Sénégal ak bu Gambie rek daal dinañu amal ab coopération frontalière ci kaw loolu askan wi autorité locale ak autorité administrative daal dinañu amal rek benn renforcement de capacité ñeel wàllum gestion de conflit ak procédure de circulation jëm si wàllum criminalité Bogal ak Kataba 1 ñoo nekk étape yi nga xamante ne ñoo ubbi boobu leen mbir ci diir bu toll ci juróomi fan. Ndeye Sophie Diop mooy représentante organisation internationale pour les migrations Sénégal dénk na ay kàddoom suñu naataango ba fa di Mame Ndiaye. donc OIM Sénégal dafa nekk di doxal benn projet bu nga xamante que ni projet bi mu ngi tudd soutenir la coopération transfrontalière entre le Sénégal et la Gambie donc mu nekk projet boo xamante que ni mu ngi am comme objectif di gën a rataxal diggante. autorités yi nga xamante que ni ñoo nekk ci frontière bi diggante Sénégal ak Gambie ak ñi nga xamante que ni moo ñooy population yi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci ñaari côté yi léegi ci projet boobu nag
tey fii ci Ziguinchor dañ fi amoon benn activité bu nga xamante que ni benn activité formation la renforcement de capacité autorité yooyu ak ñi nga xamante que ni ñoom ñooy communauté yi dëkk ci frontières yi. formation bi tamit ñu ngi waxtaan ci li nga xamante que ni moom mooy jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñaari dëkk yi am ci côté frontières yi muy ñi nga xamante ni ñooy autorités yi force de défense et de sécurité yi muy ñi nga xamante que ni ñooy communauté yi waaye tamit formation bi tax na ñu waxtaan ci seen biir ba xam ñoom ñëpp bu ñu naree maanaam régler problème yooyu naka lañ koy defee mu nekk lu am solo bi ñu jógee ci loolu waxtaan nañu ci li nga xamante ne moom la ñuy tuddee libre circulation des personnes et des biens ci wàllum CEDEAO waxtaan nañu également ci crime organisé pour xool nan la ñuy def ba wattu genre situation yi demee noonu donc formation bi nag mu nekk lu am solo ndax tax na moom moo nekk moment boo xamante que ni autorité sénégalaise yi ak autorité gambienne yi communauté sénégalaise ak communauté gambienne yi moom moo nekk seul moment bi nga xamante ne jot nañu toog pour waxtaan pour xool li nga xamante ne moom mooy gën a rataxal digg. ñu tabaxal leen benn musée sportif ca Ziguinchor ngir rek daal di immortaliser jaloore yi nga xamante ne ni waa Casamance def nañ ko ci wàllum tàggat yaram di bëgg-bëggu ña ngànk wàllum tàggat yaram ca gox bu Casamance ñoom nag fas yéene na jébbal li ni mel instance sportive bu Sénégal ñu ngi ko xamle ci ab cérémonie de remise de subvention annuelle bi nga xamante ne dañ koy def lu toll ci fanweer ak ñaari club nag ca boobu la région bu Ziguinchor daal dinañ leen jox enveloppe bu toll ci fukki million ak benn ci suñu koppar. Seydou Sané mooy njiital Casa Sport ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mame Ndiaye. dina daal suy daje bi du guléet dajewoon nañu fii am na 5 mois derrière juróomi weer gannaaw ñu joxe fii ay jumtukaay yi nga xam ne tax na ba tey résultat yi ngeen am ma kontaan si ma bëgg ci joxe nañu keroog googu lu mot fukki million ak jur tey rëccuñu ko parce que dañu ñëw ñu gis ni am na résultat yi ngeen am te loolu bokk na ci li nga xam ne moo tax ngeen toll foofu ci résultat te ñu ñëw tamit indi 11 millions 400 ak benn million ak genn wàll ñu indi ñu jagleel leen ko parce que tamit boo amee jumtukaay te amoo noo koy jëfandiku rek doo dem boo amee jumtukaay te amoo looy passé pour dem football doo dem boo amee jumtukaay te joueurs yi lekk ñu duñu dem moo tax ñu ne lu ñu defoon doyul dañu ko yokk moo tax ñu yokk lii di gërëm ndax ñëpp dina daal tey bu ñu demee ba toll foofu parce que dafa am lu ko firi ni dañoo am état bu Sénégal bu nga xam ne engagé pour sport tey fu ñu dem rek Sénégal la ñuy tiitaroo dem nañu léegi nii Maputo Mozambique mais waa Maputo sax ñoo ñu gën a accueillir sax parce que foofu bëriwul Sénégal ñu depuis aéroport la ñu accueillir nekk stade ñu ñuy supporté mel ni ñoom dëkkuñu Mozambique donc tout Sénégal law na law bu nga xam ne tey foo toll rek da nga koy namoo bu ko defee bu ñu amee un président de la République son excellence Macky Sall un ministre Yankhoba Diattara engagé dans la perspective bi nga xam ne tey bu ñu ñëwee fii di football ak équipe nationale bu jógee feneen équipe boobu buy dellu rek ñun ñoo koy jiitu dëkkoom ñu xaar ko foofu gagné ko dellu si waat parce que dañuy am vol spécial bu ñu amee loolu yëpp ba noppi ñun ñi nga xam ne tamit ñu ngi si milieu sportif yàlla lu ñuy séddale rek war nañ ko delloo sportif yi nga xam ne ñoo tax ñu nekk moo tax inspecteur loolu moo tënk tey suñu ndaje bi fii di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne tamit ñi nekk fii yàlla may leen tamit wér-gu-yaram gudd fan parce que ñu ngi def liggéey bu rafet ci Ziguinchor nee naa la tey amul équipe nationale booy cité muy basket muy volley muy handball muy lépp muy bëre sax foo tudd rek équipe rek am na ay Casamance yi nga xam ne taxaw nañu taxawaay bu rafet.
ñu wax ci wàllum tàggat yaram gaynde yu Sénégal yi seen ateliers fukk juróom-ñaar dañoo daan ni ki démb Burkina Faso ci match bu metti mujjee ak série tiro bi juróomi bal ci ñeent la mujjee doon ba tax gaynde yu Sénégal yi nag dem daal di dem final ci boobule compétition final bi dinañ ko amal ajjuma bi ñu dëgmal seen digg ak Maroc lay doon Maroc boobu sax moo daan réew bu Mali. gaynde yu Sénégal yi seen dem final ci boobule compétition tax ba ñi nga xamante ne ñoo di supporters yi fii ci Ndakaaru am mbégte bu baax a baax micro trottoir Astou Balde Emmanuel Sarr. petite catégorie bi biñ ko commencé installer ci dëkk ba léegi gars yi dañoo am avancement quoi parce que soo xoolee football petite catégorie moo ko yor parce que ñun xale yi ñun ñooy màgg déwén ñoom instant yi bas âge 17 ans ñu ngi def ay performances yu excellent mun nañu wax suñu demee ba màggandoo gën a suude buñu dinañ mën a nekk ci toi Afrique quoi. xam naa ni booy dañ ñëwoon ak dañ football ak pression rek mënul woon yomb quoi parce que demi-finale la woon et puis dañ bëgg a def et puis li seen morom ni seen grand frère yi def tamit remporter coupe bi comme ñëpp. seule chose boo xam ne daal la war a modifier te bon booy duñ leen ko dencal parce que booy ay xale lañ ay U17 ay xale yu ndaw lañ amuñu benn expérience bi muy boo jeekoo équipe da nga koy rey ak équipe bu mu mënti doon buñ demee coupe du monde nag comme que qualifié nañ coupe du monde di leen féliciter ci loolu buñ demee coupe du monde la ñuy comprendre loolu parce que équipe yu mag du la may loolu. Maroc dëgg la am nañ équipe te seen joueurs yi tamit collectif nañ ak yooyu yëpp mais tamit ñun tamit suñ dëkk lañ gëm suñ dëkk lañ xam tamit. buñ continuer comme ni ñu doon footballé avant match démb bi buñ ko continuer gën ko maintenir rek mun na am dinañ gagner Maroc parce que tamit Sénégal nekkul équipe bu ndaw quoi. yàlla may ñu ndam rek parce que instant mi moom rek lañ mën a ñaan suñu dëkk lañ am moom lañu yaakaar yàlla may ñu ndam rek mu nekk beneen fête quoi en fait parce que 2 ans yi moom gis nañ 2022 ak léegi depuis bi Sénégal jëlee Coupe d'Afrique gars yi cessé wuñu di jël ay trophée depuis bi ñu jëlee Coupe d'Afrique ba léegi ay trophée rek a stop te ñu ñaan yàlla yeneen yu gën a bëri tegu si incha allah. kiy tàggat yooyu gaynde sax bëgg ay guneem jaar fi seen mag jaar ginnaaw bi mu rafetloo liggéeyu centre de formation yu nekk ci Sénégal Serigne Saliou Dia moom nag wóolu na ay ndawam bu baax a baax ngir ca boobule final bu ñu war a amal seen digg ak Maroc ñu daal di jël ndam li ñu teewlu ay kàddoom. C'est des jeunes joueurs qui viennent des régions qui viennent de la. ay joueurs yu ndaw lañ yu jóge ci région yu mel ni Casamance Saint-Louis Diourbel ak fépp ci Sénégal di jaajëfal ñi leen doon encadré nga xam ni ñoo def lu ëpp ci liggéey bi ñoom ñoo ñu jox ay riw yoo xam ne mën nañu rivaliser ak ñëpp. ñun dañuy jéem a mottali rek surtout jox leen identité sénégalais woon leen ni collectif mooy gagné ñu jéem a bind turu Sénégal ci biir catégorie nga xam comme ni ko seeni mag defee ñu fàttali leen ni ñooy champion d'Afrique CHAN U20 man mi leen di tàggat dina bég bu ñu jëlee bile trophée waaye li ci ëpp nag surtout instant bi ñu toll mooy xale yi noppalu bu baax a baax gëm naa ni bu ñu ko defee rek dinañ am ndam ci final bi nga xamante ne ni moom la ñu dëgmal match bu nekk nag dafa am ay réalité am équipe yi du bokk staff yi tamit naka noonu. C'est pas les mêmes joueurs, c'est pas le même pays, c'est pas